asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokk Sénégal yëpp di nuyu peuple sénégalais bi di commencer nuyoo bi ci ministre des mines et de la géologie di ci teg ministre des finances di ci teg aussi ministre de l'emploi di nuyu collaborateurs yi ngeen àndal yëpp di sant di gërëm suñu mbokku député yi ñu bokkal hémicycle bi kaddu yu may yëkkati kaddu yu diis la yu metti la parce que kaddu naqar la parce que saa ñu waxee mine rek Sénégal da ngay gis ni procédure bi ak processus bi li muy indi ci ay gàllankoor dafay bëri amoon nañ fi Niafran gis nañ résistance bi fa am c'était des Australiens amoon nañ fi aussi je pense Kédougou en réalité on parle de Kédougou 2 en parlant de PMC mais am na Kédougou 1 dinaa si ñëwaat on parle aussi de Diogo surtout sur le zircon donc lu ñu bëgg a wax mooy sénégalais yi seeni ressources pratiquement mun nañu wax bradage la nekk ci rythme de bradage mooy zircon bi mooy lithium bi mooy or bi muy pétrole bi muy gaz bi muy silex bi muy argile bi muy calcaire bi su ma ko doon lim du ma jeex te amul ci benn boo xam ne fañ koy exploiter nit ñi fa nekk gis nañ ci seen bopp su ma commencé ci Diogo dégâts yu mu def ci zone bu mu nekk kenn mënul wax fu mu toll li mu jot a jëf yaakaar naa ni ñëpp ñi nga xamante ni déplacé woon nañ leen suuf si mu bàyyi woon ak li nga xam ne jàpp nañ defar na ko tey kenn mënu ko jëfandikoo Diogo boobu après bi mu paree bi GCO paree si Diogo moom benn yéene la am fi ñu toll nii mooy songu suuf si nga xam ne ñun waa Lompul moom lañ moom mooy songu suuf si nga xam ne ñun waa Ceeb waa Tund Mbawoor foofu lañ moom intention bu mu am mooy lépp li nga xam ne nekk na ci Grande Côte bi da ko bëgg a faagaagal loolu nag lañ wax ni duñu ko nangu on ne va pas accepter quand même que zone bi nga xam ne mooy zone bi nga xam ne ci lañ gën a yaakaar pour lu ñuy dundee suñu kër yi pour lu ñuy yoree suñuy njaboot yi muy li ñuy bay di ko lekk te muy ci maraîchage bi muy ci wàllu tourisme muy ci wàllu yi nga xam ne moom la ñu am li gën a fort ñu nar ko jël muy suñu histoire u dëkk mooy tund yi nga xamee ne bii nii suñu maam ya suñu leen di fàttaliku foofu la ñuy jàpp loolu lañ bëgg a yóbbu moo tax ñu ne li nga xam ne moom mooy waaj a am te amagul parce que ñu ngi ci ay études ak ay visites nañ ko arrêté li ci gën a métti mooy dañu sentir ni forcing moo nar a am ci diggante Ceeb ak Lompul forcing boobu nag ñun luñ ci wax mooy preuve yi ñu amagum mooy benn def nañ ay études d'impact environnemental étude d'impact environnemental yi li population yi wax ak li rapport bi génnee bokkul le 12 mars 2020 Lompul-sur-Mer dage nañ fa population yi yëpp ne bëgguñu ñu génnee rapport ne population yi nee nañ bëgg nañ ñu commencé waat restitution yi le 28 septembre jokkul jëwriñ on était là-bas ñu waxaat ñu ne leen bëgguñu projet bi yóbbu leen ko bàyyi leen ñu fii ak suñu mbay moo ñu gënal troisièmement le 29 septembre ils sont revenus à Cap Gay ñëwaat ne dañuy restituer ñu waxaat leen ni bëgguñu nañ yóbbu seen i bagages nañ dem quatrièmement le 30 septembre ils sont revenus à Thiep on a tout rejeté parce que nee nañ leen bu dee Thiep la moom yaakaar naa pôle urbain bi ñu war a def ci biir Mbawor diggante Thiep ak Bandang boobu moo ñu gën a ñor problème mu aménagement espace yi ak ferme agricole yi moom moo ñu gën a ñor liggéey bi ñu war a def pour génnee dëkk boo xam ne dafa enclavé ñuy coow tali bu war a jóge Géewul jaar Bandang Ceeb Saare Daaw mënuñu koo am ñu bëgg ñu indil benn GCO boo xam ne liggéeyam mooy toroxal waa Mbawor mooy fexe ba nga xamee ne bi nii ñi dëkk ci pencu Mbawor dootuñu mën a jariñoo ci seen suuf dootuñu mën a jariñoo dara te loolu wax nañ ko duñ ko nangu démb am na lu xew démb képp ku nekk Lompul génn nga ci dëkk bi taxaw pour jàmmaarloog takk der yi ci loo xam ne jaru ko parce que këyit bi ñu bis bu ñu nangu woon ñu jaar fi ñu waroon jaar ba ñu mën a am étude d'impact environnemental boo xam ne ñu ñëpp ànd nañ ci mën nañ avancer mais pas benn préfet bu nekk Bandang boo xam ne lu ñu bind mu modifier ko et on fera face parce que duñ ko nangu loolu rek la ñu am suñu dund nit ki fii nga dëkk sa sookul loolu la nga am foofu la ñu soqee ko loolu rek la ñu am te mënuñu ko bàyyi donc ñuy ñaan lépp li nga xam ne ministère bi mën na ko def pour jàmm am ci zone boobu nga xam ne zone bu sensible la ñu jàpp ci dox ci wax ci pour nit ñi mën a déggoo parce que d'accord naa dem nañ Niafran australiens yi ñu ne leen doo leen fi jaar ñu ñëw Diogo mu am yolomal ñu bàyyi leen ñu dugg ñu rajaxe les mêmes australiens bëgg a gënal
nguur gi bëgg a jël australiens yi mu gënal leen ay nit ñi nga xam ne ay sénégalais lañ am seen suuf bëgg ci leneen loolu lañ wax ni mënul nekk. Merci, cher collègue. Non, j'ai 9 minutes. Il faut régler ça. J'ai 8 minutes. Non, mais il faut faire ça quand même. C'est bon. Ça a été? Ok. D'accord. Donc loolu la ñu wax duñ ko def beneen bi nag li may continuer mooy doomu Mbawar yi nee nañ seen suuf soosu ñu commencé di caxatee commencé di utiliser ay projet di ko jox la famille Faysal commencé ñu ngi foofu bugguma joxe ay tour di ko utiliser pour jox ko ay nit yi nga xamee ne bi nii dañu yaakaar ne suuf si pour ñëpp la loolu duñ ko nangu. beneen bi mooy ñi ngi wax ci lépp li nga xamee ne bi nii tey mooy zircon bi soo demee wax na ko sànq soo demee Mako problème baa ngi fa presque 87 jeunes la ñu jël yóbbu leen te loolu mooy deuxième bi parce que am na jamono benn baat la ñu waxoon biir Kédougou où est mon nord loolu rek la ñu waxoon. où est mon nord génnee ko def ko affiche taf ko ci dëkk bi ñu dugg ci kër yi jàpp xale yi brimer leen dóor leen tëj ci li ñu mën a def lu leen neex bëgg nañ indiwaat benn même mbir bi indiwaat nañ ko à Mako et ça passera pas aussi parce que ñi koy wax bëgguñu bañuñu Sénégal ñoom dañoo bëgg Sénégal mais ñi nga xamee ne bi nii dañoo bëgg indi australien teg ko ci kaw nit ñi ñooñu ñoo bañ Sénégalais ñooñu ñoo bañ Sénégal bu ñu la dénkeem réew nga bañ Sénégal nag Sénégalais dañ lay wax sa bopp. beneen bi mooy feeru Falémé même dégâts ñi ngi foofu ak cyanure bi ñi ngi foofu ak lépp li nga xam ne ay produits la yi nga xamee ne bi nii muy mercure di waaj a tas dëkk bi ak orpaillage bi ngeen noppi sëgg na doo leen ci wax xara xeeñee boo demee foofu c'est la même chose foofu rek ngay dem di dégg ñoo ay kebe naa ni ay lu nekk yàq nañ sax jikko doomu aadama yi soo demee ndendoor yi wax na ko sànq questeur c'est la même chose jeunes yi ils sont exploités surexploités soo demee ci sel bi Kaolack wala nga dem ci Gandiol bi c'est la même chose rien n'a été respecté dans ce pays les gens pensent que nit ñi amuñu beneen pexe bu dul topp ci programme boo xam ne dem man nag dama ni lii yëpp leen moo ñu koy teg muy programme Sénégal endettement 90 000 tonnes nga waxoon ngay def en 2011 ci avait déjà te 90 000 tonnes donc ngir yàlla bàyyi leen ak suñu suuf bàyyi leen ak suufu Mbawar bàyyi leen Mbawar ak seen suuf ñu dund ngir yàlla. Chers collègues, la parole à